man daal sama problème ku baax man ak sama soxna la su ma xoolee sama mariage ak léegi man na 16 ans mais sama soxna si daf ma bett parce que li tax daf ma bett mënu ma di jóg ak daanu ak moom tollu fii yàlla di ma suturaal ma commencé tukki dama doon jaayante musuma ko toroxal musuma ko neenal xam nga moo ko ay doomam ak ñëpp dama tukki ma jàpp ko moo am ay far ba faram di ko tëddee moom mu moo koy wax. Wolof Njaay danaan jigéen soppal te bul wóolu kàddu yooyu de mën nañ koo gën a dëggal tey Modou bi dafa def benn découverte bu doy waar jigéen bu mu takk nekk ak moom plus de 16 ans de mariage soxna si dafa am far te lu gën a ñaaw si mbir yu mooy yemul si benn far yemul si ñaari far am na lu toll si ñetti far waa ji ba mu yëgee lool nag mel na ni àddunam dafa tukki parce que musuloon xalaat lu mel noonu si jabaram ñoom ñaar am nañ ay njaboot waa ji doon rey boppam di liggéey pour subvenir besoin famille waaye juróom fukki xelam xalaatul woon lu mel noonu dina jóge si soxna si demoon na sax bay tabaxal soxna si kër pour may ko. avant problème bi maa ngi koy tabaxal kër yenn yi xale jigéen ñi dañuy bàyyi di koy def góor yàlla yi parce que xam nga moo tax góor yàlla bu la choisir nga jóol ko ay doomam dafa am ñetti far yoo xamante ne waaw man bi ma gisee xam naa ne dafa naagu rek te en même temps sama soxna ñaar yii nii dama ko seetlu si moom du wax dëgg dafa pare dafa bëgg xaalis am na benn faram bu ma ko jàppee moom nee na faram boobu faram bi nee na da doon faj sama doom parce que dama am benn doom bu nekk daara bi ma ko yóbboo daara bi mu demee maa fay hôpital seen sëriñ bi mu ñëwee ñu war ko faju olof maa yëkkati sama xaalis fay ko yaa ngi dégg faram bi nekk moom dañuy def sax seen ay yu ñaaw di ma envoyé ay audio yaa ngi dégg may xam ne ñaar ñii ñu may moy audio yi ñu lay envoyé ay audio lañ lay envoyé waaw sama soxna si day moy ma koy dégg yaa ngi dégg ñu may envoyé audio bi est-ce que audio yi ñu lay envoyé sa baatu jabar ngay dégg moom mooy wax te audio yi du benn du ñaar léegi bi mu paree ma envoyé ko audio yi ma ne ko déglul audio yooyu noonu bi mu dégloo audio yi mu xam ne man jàpp naa ko si ëllëg si bi mu xëyee fi léegi yow kan moo la envoyé audio yi moom moo ma envoyé audio sa jabar si boppam wala far bi non moom si jëmi boppam sa jabar si boppam waaw dafa juum envoyé la ko wala lan la peut-être juumul ñu ngi moy ak waa ji te du audio yi du benn du ñaar mu ngi moy ak waa ji di ma envoyé audio yi ma koy dégg non kon moom nëbbu la ko te xamul woon ne man dinaa sentir ne moom mu ngi may moy léegi bi ma ko jàppee dafa xëy fajar tel moo ma woo téléphone non comprendre dégg góor ma wax de dama ne instant bi nga xamee ne moom moo la envoyé audio yi dafa juum envoyé la ko wala dafa bëgg nga xam ne mii mooy déedéet moom xamul woon ne bu paree man dinaa xam loolu parce que bi mu paree parce que man bi ma wax ak man ba pare si laa déglu audio yi ma ne kii da nga jël téléphone déedéet boobu maa ngi tukki bi ma koy jàpp nan nga jotee audio yi ban téléphone moo la envoyé audio yi ban numéro kenn moom moo jël téléphone am ci boppam di wax ak man vocal yaa ngi dégg maa ngi dégg mu suma télé vocal sax di nga ko dégg tu nga du taw da ngay expliquer pour nekkul pour man mais ñi lay déglu moo tax waaw moom si jëli boppam jour parce que avant mooy ma koy jàpp dafa am lu jiitu loolu parce que xew non xaaral bala ñoo egg foofu leeral ma loolu étape boobu noonu ma comprendre waaw audio yi ma lay wax nii moom mooy ak booy bi dëkk parce que jour boobu ñoo yendu mais mu mooy maa ngi dégg booy bu góor bi mu paree nga ko doon déggee da nga ko oo téléphone wala moom moo may vocal di ma expliquer nan ma fi ma nekk dañ koy dee mu lay vocal exact léegi bi mu paree ma envoyé ko audio yi ma ne ko déglu audio yi yow mënoon nga ma di mooy sax ba ma di vocal ba ma xam ne yaa ngi mooy est-ce que loolu gën a yanu na maanaam sa jëkkër nga dem di ko tromper di ngay woo sa jëkkër téléphone wala nga koy audio waaw léegi moom dafa xamul àdduna mais bi mu paree ba ma envoyé ko audio yi moom si ëllëg si moom moo koy fajar teel woo ma téléphone bi sax doy ma parce que xam naa ne mënu ma génne enregistré bi mu coupé téléphone bi muy wax ak man vocal yaa ngi dégg di ma expliqué nan ma dañ ko liggéey ak parce que yaa ngi dégg li ma la expliqué li ma lay wax du ay fen mooy première fois bi waaw boobu mooy première fois bi ok léegi ñëwoo ci deuxième fois bi nga ko jàppee wala bi nga amee ay preuve que ne moom dafay am ay far waaw léegi bi ma expliqué noonu ba pare yaa ngi dégg ma ne ko jox ma numéro gaayan bi mu bañ mu ne ma ne ko foo jëlee numéro gaayan bi ba gaayan bi jëlee tëddee mu ne ma gaayan bi dañ ko jox numéro am yaa ngi dégg ci li ma wax ci téléphone mu ne gaayan bi dañ ko jox numéro am léegi bi ñu joxee gaayan bi numéro am gaayan bi da koy woo téléphone bu koy woowee téléphone du nangu dem ne la du wax ak moom WhatsApp mais bi affaire yi feeñee normal bi ma jógee tukki waa ji si boppam moo ma woo waa ji dëkk ñu daje xam nga fan la jëlee sa numéro waa ji li tax ma am numéro am sama jabar bi ma ko jàppee après bi mu ñëwee sama kër yoon na fi alcool sax bala day xaru ba entré hôpital jam ñaa 3 jours maa ko faj sama xaalis mais moment boobu maa ngi bëggoon xam rek lan moo waral lii xale bi ma yar ko. lu waral mu lay trompé. waaw mu jural ma ñeenti doom
yaa ngi dégg lan moo waral jamono dox ba muy dem di jox ay góor boppam bu fekkoon benn góor kese la ñu mën a wax topp ma ko ma fekk ba mu wér indiwaat ko sama kër léegi bi muy ñibbi ay fanam maa leen ne changé leen ko piis léegi bu ko defee comme man maa ngi tukki su ma ñëwee doo leen ko changé lay piis léegi moom na jël ay mbokkam def si ak man ñuy jëkkëram mais bi ma jugee tukki faram li ma ko tere woon ñëpp laa fekkaat ci téléphone bi faram bi dëkkaat sax moom moo tax ma am numéro parce que xam nga tax dama jël téléphone am ne ko damay fayeeku ni sama salaire janvier ëllëg dinaa la changé waalal téléphone bi ma ñëwee bay changé téléphone bi si laay vérifié téléphone bi gis ay numéro boobu commencé nga ko soupçonné. déedéet boobu jàpp naa ko ba pare mais xam naa ne téléphone bi dina am trace téléphone bi xam naa ne dina am trace parce que numéro yi ma ko tere woon yëpp bañ changé ko pis dama ko fekkaat ci téléphone bi muy faram bi dëkk ak benn faram bi dëkk fi ma nekk même kër gi ma luwee gaan bi ko moom mu ngi Espagne sama soxna bi muy door a am numéro gaan boobu tere naa ko gaan bi nee naa ko kii xam naa ko xamoo ko fi ngeen ni mujjee ñaar du neex mais dem na ba waa ji ne ko filmel ma sa bopp mu may la 100 000 francs moom ci làmmiñam moom moo ma ko wax moom sama soxna te fekk daf may fen li ci am yëpp waxuma ko bi ma déggante gaan bi nekk Espagne gaan bi dafa tiit mais am na lu ma jot a wax nee na ma sa soxna moom moo ma daan wax naan bu ma koy may xaalis man naa ko bañ a yëg bi mu xaroo ba tëdd lalu hôpital sax envoyé naa ko 20 000 francs xaw ma may naa ko 20 000 francs mais defe naa bu ko yëg. kooku tamit kiiwam la faram la. mais lan mën a wax day ñàkk fayda am nga jëkkër ba góor na la filmé ma sa bopp mu ne la 100 000. dafa filmé ma moom. ah. filmé ma moom ba envoyé ko. non c'est moom moo ma ko wax ci làmmiñam. ok moom moo ma ko wax ci làmmiñam. ok boobu mi ngi hôpital. ah. mi ngi hôpital. waaw gaañ bi nekk Espagne bi ma jógee tukki dama déggante ak moom mu expliqué ma loolu parce que dama ne ko da yow lan moo tax ngay woo sama jabar naan ko mu filmé la boppam nga may ko 100 000 mu ne ma déedéet dinañ noonu sa jabar kërëb yaa ngi dégg li ñuy wax leeral mu ne ma nii man bi mu tëddee lalu hôpital may naa ko 20 000 mais nee na ma bu ko jéeg sama soxna si def na ma li may def yëpp mais li ñuy jekkul te lii dafa bëri xale jigéen ñu koy def seen jëkkër tukkee di sonn si ñoom ñu jox seen bopp ci àll bi moom du ma fen sama résultat yëpp ñu ngi nii dama tëj sama buntu ñëw Dakar yaayam sax du ko yëg nekk ci àll bi ay taat foofu xolam sedd mu demee. yéen daal lépp foofu ngeen ne. waaw parce que sama mbokk papa yi foofu lañ nekk après dama toog foofu mais yàlla mu ngi may suturaal maa ngi am fa wërsëg ba nii maa ngi koy tabaxal kër mais dama mujj arrêté sànq bi. d'accord actuellement nii ngay waxee ak man nii an sa jabar. ñu ngi seen kër. du ko fa yóbbu. waaw parce que bi ma jógee tukki muñal naa ko li ma ko doon muñal yëpp maa ngi bëggoon xam lan moo waral lii moom xamu ko mais bi ma jëlee téléphone am ba gis résultat yi nga xamante ne dama ko doon tere si laa mer dóoru ma ko nag saaguma ko yaa ngi dégg mais dama mer ba dama taw yenn yéreem yi parce que ay ku baax kii nii wallaahi azim su ma tax ba léegi moo ma tànn